Macky Sall moom luñ ko ñaan mu bañ. ku koy woo ñaan ko day bañ. mayut kenn Macky Sall buñ ko jaayoon doole nëgëri du fi ne. kon warta jaay Sonko doole te waru koo tëj itam. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki internet yi 5M TV Sénégal ñu leen nuyu di leen siyaara ñu dalal suñu maam bi nga xam ne macha allah xam-xam màcc na lool ci maanaam macha allah ci defee réew mi. ñu fas yéene ko laaj ci li nga xam ne jamono ji moo xew mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko woolu bëgg nañ kaa woolu jamono ji ak ko woolu ci ab procès xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi maama nga nuyul mbokk yi. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu di leen baal àq di leen baal àq di leen baal àq mbokki taalibe yi. waaw ginnaaw ba nga nuyoo pare jamono ji dañoo gis ne Sonko Macky Sall da ko jaay doole Macky Sall da ko bëgg jaay doole mooy Adji Sarr mi nga xam ne da ko tuumaaloon ci mbiram viol mu bëgg ko yóbbu ci procès Macky Sall jamono ji da ko bëgg a jaay doole Sénégal yi bëri bañ ndax loolu mënul taal réew mi jamono ji. Macky Sall de waru koo jaay doole ndax bu ko jaayee doole yàlla ko ëpp doole te doole kenn waru koo jaay sa waroom ak jullit ndax Macky Sall bu ñu ko jaayoon doole nëgëri du fi ne kon warta jaay Sonko doole te waru koo tëj itam ndax defu ko lu jar mu di ko tëj waaw. gisoo ne jamono ji bu fekkee Macky Sall bàyyiwul daal réew mi du tàkk. bu bàyyiwul kay réew mi tànn tàkk. waaw Macky Sall moom bu fekkee daa toogaat. danañ toog ba kilo ceeb di téeméer danañ toog ba nit tëdd sa kër doo añ doo reer. waaw danañ toog ba nit tëdd sa kër doo añ doo reer. Macky Sall moom bàyyiwul. musiba dana am. ndax nit ñi. danañ xiif te duñ lekk. njaay mi. metti na lool. oto yi gere itam. ci dëgg lañ ne. oto yi garaw waaw ndax lim leen teg. mënuñu koo tegoo. am na ñoo xam ne mënuñoo dematuñ de. client yi waaw am na ñoo xam ne dematuñ. te dañoo yor bi dépasse yoon seen kër. loolu nag du wàllu jullit. Macky Sall. dafa war a wàcce ki fi nam daal. Macky Sall daal li muy bëgg a teg nit ñi. lu mettee metti la. lu metti lool ba yegg fu kanam yàlla. te Macky Sall moom bu ko nit ñi baalul. xamut fu mu jëm. waaw ndax Macky Sall li jamono ji li muy teg Sénégal yi Abdoulaye Wade daana ko teg ba jamono. moo xalaatu ko sax. Macky Sall. li muy teg nit ñi. Abdoulaye Wade xalaatu koo teg nit ñi. fukki xale Abdoulaye Wade sax xalaatu ko teg nit ñi. ndax boo dee jullit. am na yoo xam ne doo ko teg kenn. doo ko teg sa moroomam jullit. waaw doo ko teg sa moroomam jullit. te nit ki. buy def. day def loo xam ne jaadu na. doole ji muy jaay nag yàlla ko ëpp doole. moom Macky Sall mu yàlla ko ëpp doole. Sonko mi muy bëgg a tëjit. jotewut ak moom dara ba di ko tëj. yàlla na ko ëpp doole. mais li mu nekk ab opposant bëgg jël réew mi moo tax. waaw li mu nekk opposant bëgg a jël réew mi. waaye li mu nekk opposant bëgg a jël réew mi. loolu jarul mu di ko tëj. ndax Macky Sall. ba mu bëggee réew mi. dafa wax ba jotti. waaw kon bu keneen bëggee réew mi. day wax ba jotti. wax nga dëgg. nga gis ndaw yi dañ ko bëgg jamono ji dañoo bëgg Sonko mag ñi am na ñu ko bëgg sax waaye ndaw yee ëpp loolu la moo ko waral. looloo ko waral kay. ndaw yi bëgg Sonko. looloo waral kon Macky Sall bëgg ko tëj. waaye loolu warta tax mu di ko tëj. waaw ndax bu ko tëjee itam. ci doole rek la ko tëjee. waaye tëju ko ci dëgg. tëju ko ci dëgg. ci doole la ko bëgg a tëj di ko jaay. doole la ko jamono ji koo bëgg mu nekk président incha allah 2024 bi ñu jëm. xanaa ki ma bëgg mu nekk président. ki doon taalib Serigne Touba di jàppale nit ñi di leen dimbale. ndax nit ki bu lekkut day dee. te lekk gi. seer na lool ku ko woyofal lool. yërëm taalibey Serigne Touba yi. yërëm taalibey Serigne Touba yi seet taraay bàmmeelam def lu jaadu di ko wax. waaw ndax nit ki moom. bu dundut. lekk moo fi ne. bu ko defut day daal di faatu. waaw daal di faatu. maanaam ñàkk lekk ji daal dama am daal bokk na ci li nga xam ne moo tax réew mi metti daal. ñàkk lekk bokk na ci réew mi metti. accident yi itam. woto yi ci boppam ñu koy dawal. gone yu ndaw lañ. te bagage biñ ciy teg. moo ëpp nit ñi. te itam bu ñuy daw. dañoo war a daw bëccëg te bàyyi guddi gi ñuy daw. bàyyi guddi gi ñuy daw. bàyyi guddi gi ñëw ndax bakkan. du war bakkan ci boppam. daa foor. kenn ku ne da ngaa bëgg sa bakkan. waaye boo dikkee foofu sa wota. sëf ca bagage boo xam ne moo ëpp nit ña nga sëf. nit ña daanu dee. kooku ne xam ne du dëgg. mais am na si ñoom guddi lañ mën a daw de. waaw oto yi am na guddi lañ mën a daw. waaw am na yoo xam ne guddi lañ mën a su ma mënee daw guddi. ma def lu yem. nga def lu yem su ma mënee daw guddi. ma sëf lu yem loo xam ne sama wota attan na ko. waaye du ma sëf loo xam ne sama wota attan na ko. damay def lu ma mën.
waaw loolu xam naa ko ci moom. xam nga ko ci maam yow da nga jàppoon daal jamono ji Macky Sall daal dafa bëgg a taar réew mi jamono ji ndax kilifa diine yi ñi ngi am na ñi ngi wax waaye rek am na si ñoo xam ne ñi ngi wax waaye déggul li ñuy wax ñoom kilifa diine yi ñi ngi wax am na doomi si Abdoulaye Diop waxoon muy si Mourtala waxoon na waaye sax ba tey gisuñ benn changement boo xam ne Macky Sall tax na mu bàyyi lim jàpp mayul kenn moom bu ko ñaan mu bañ foo jaan bañ ndax ba muy toog waaw sëñ Mountakha da ko noonu ku yërëm taalibe yi laa bëgg ku yërëm taalibe yi waaw ku yërëm taalibe yi taalibe yi nag Macky Sall da leen a yërëmut te sëñ Mountakha moom ku yërëm taalibe yi la bëgg kooku la bëgg te Macky Sall yërëmut taalibe yi Macky Sall yërëmut taalibe yi de mu taalibe yi waaw dooleem rek lay yow jaay jamono ji bëgg nga Macky Sall jóge fi daal waaw man de wax dëgg ma sañoon ku ko tane ku ko wutu ñëw ku ko wuta koo ñëw xëy daal dana yërëm taalibe yi ndax dafa amul yërmande ñàkk yërmande gi daal moo taxan ma bëgg mu jóge fi keneen ku am yërmande jëw taalibe yi daal ku leen yërëm moom noonu moom lañ bëgg waaw ci jamono jii nu ne masha Allah jërëjëf